asalaamaaleykum chers téléspectateurs de Ndam TV ñu leen nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte contentement di jàkkaarloo ak yéen ngir macha allah saa su ne indi njëriñ waaye informer leen juste et vrai très ravi très content toujours à vous servir en tant que média mais aussi en tant qu'humain mais aussi en tant que frère. On est ici au stade Léopold Sédar Senghor pour ne pas jouer un match de football. Mais ce qui suit est bien sûr, sera bien sûr plus que football parce que c'est le sport. Mais le sport dans le sport, le football aussi. Tey ñu nekk fi nga xam ne moo di stade Léopold Sédar Senghor ngir élection yi nga xam ne moo di élection pour fal ki nga xam ne moo war a jiite la Ligue de Dakar jamono yëpp ñu gis ne macha allah Ligue de Dakar siiw na Ligue de Dakar turam dem na fu ne. ndax ay candidats yoo xam ne tey jii nii macha allah nekk nañ autour pour jéem a gagner la confiance bien vrai des Dakarois mais aussi des présidents des clubs ñu gënoon ci ràññee koo xam ne tey jii nii c'est un jeune ñu gën koo xam ci Mamadou Niambay nekk président de AGEL de Rufisque nekk PDG de Solitude Academy macha allah kooku tey jii nii amaana ba mu ci duggee la nit ñi gën a am li nga xam ne tey jii nii moo di écho wala visibilité ci li nga xam ne moo di la Ligue de Dakar. mu wax seeg jogante ki nga xam ne moo di Abdoulaye Cissé nekkoon ci li nga xamante jii nii mooy li ñu jiite woon li nga xamante jii nii moo di comité exécutif bi jiite woon li nga xam ne moo di la Ligue de Dakar waaye aussi ñu am beneen gan bu nga xamante jii nii mu ngi wuyoo si turu Jo Samba ñetti candidats yooyu tey nii ñoo war a jongante jëm ci li nga xamante jii nii moo di jël li nga xam ne moo di raaya bi pour mën a jiite li nga xam ne la Ligue de Dakar tey nag macha allah dara du leen rëcc di leen wan vote yi nan la jaaree tey kan moo gagné ana naka la gagné. aussi ñu jëlaat ay intervention yi nga xam ne tey jii nii day am fii ci stade bi waaye nag ñiy def intervention yooyu mën na nekk ay président de club mën na nekk ay mandataire mais mën na nekk aussi ay amoureux du foot tey nag dama ci nar a feggoo ki nga xam ne moo di Elimane sama chroniqueur tey ñu war a am yéeg yàbbi tey par rapport ak tey ana nan lañ xalaatee mbir mi demee vote yi amagul gars yi ñoo nga taxaw di concerté wu ku nekk yaa ngi ñëw taxaw téye sa enveloppe kan mooy yël raw gàddu gi est-ce que ki ñuy jox raw gàddu gi dina nekk à la hauteur pour jiite la Ligue de Dakar à travers li nga xam ne mooy le président sortant wax na ko que tey jii Ligue de Dakar ki fiy ñëw boo ko jiite il va falloir mu am profil mais mu am des moyens additionnels est-ce que loolu les présidents des clubs dégg neen ko est-ce que les mandataires dégg neen ko loolu yëpp dañ ci xam dara ginnaaw bu ñu waxee li nga xam ne moo di les résultats donc dañuy bàyyi Elimane mu ñëw rejoindre ñu comme ça ñu mën a am yéeg yàbbi ci li nga xamante jii nii moo am wala moo war a am fii nii wala aussi moom lañ doon xaar boobu ba léegi Elimane ñu jàpp nañ ni nekkoon na ay weer. ñu doon nekk di xaar li nga xam ne moo di élection la présidence Ligue de Dakar tey nekk sa samedi 6 juillet fii astafurlah ce dimanche 6 juillet fii ci Ndakaaru Ndiaye ñu war fee def li nga xam ne moo di vote yi tey ana la ngay mën a indi ci li nga xam ne tey jii nii moom la ñu gis tey moom la ñu doon dund fan yi paas ci li nga xam ne tey jii moo di campagne yi. alors salaamaaleykum chers téléspectateurs de Ndam TV di leen nuyu di leen baaluwaat ak ci Achoura bi nga xamante ni jóge nañ foofu di ñaan suñu rëcc yàlla na suñu borom jéggal ñu lépp waaye tamit ñun en tant que Ndam TV aussi baal nañ leen di leen sàkku tamit ñaan bu baax a baax comme ni ñu koy defee ak yéen alors sunu bi avant tout d'abord di la féliciter di la encourager bu baax a baax yaag suñu doomu ndey Saliou ndax gis nañ tout au long du saison li nga xamante ne moo di ligue professionnelle de football bi ni ngeen si taxawee et cetera et tout ñu ngi leen si féliciter bu baax a baax a baax alors élection yu Ligue de Dakar tey moo tax ñu ñëw fii ci stade Léopold Sédar Senghor donc mu doon stade bi nga xamante ni stade phare la stade emblématique ba tax na tey ñu war ko defee fii mais dafa am benn lu ma jàngat ci élection yi xawma peut-être ñun ñoo yàggul bëri xam-xam ci football mais impact bi élection am yi ren gii nii non man mosuma koo gis et puis c'est normal parce que Ndam TV daf see travail liggéey ba nga xamante ni liggéey bu extraordinaire même durant les matchs vous nous rappelez toujours que les élections c'est bientôt vous nous présentez les candidats et cetera donc loolu yëpp tamit joué ngeen si benn impact bu am solo donc c'est pour dire seulement en grosso modo dara mënul dem sans média dara mënul dem sans communication donc il est temps que yéen ñi nga xamante ne wala ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci communication bi gars yi gën ñoo bàyyiwaat xel bu baax a baax alors tey ñun Tëngéej lañ jógee ànd ak notre candidat le président Mamadou Niambay qui est venu en très bonne santé en très bon état confiant de même que aussi les autres candidats Abdoulaye Sylla et puis Jo Samb c'est le Sénégal c'est Dakar ñoom ñëpp am nañ mébét ci li nga xamante ni moo di football Dakar waa kenn ku nekk nag la war te nga war koo def moo di campagne wax ak les présidents de club te ñoom ñëpp kenn ku nekk def nga ci li nga xamante ni am na solo tout à l'heure maa ngi lay dégg nga naan bu gënee rek yàlla na la yàlla may ndam
loolu rek mooy wax ji jarul xiiroo jarul ŋaayoo c'est Dakar qui gagne, c'est le football qui gagne, etc., etc. Et puis connaissant aussi ki nga xamante ni moo di notre candidat Mamadou Niambay aussi vraiment tey jii nii sax da ngay daj ak ay maire sax wala ay yenn parents yi sax ñaan ak a neexoon ñu waroon a voter donc li leen séduire c'est juste le programme mooy programme bi nga xamante ni teg na ko sur 11 axes ak 11 axes yooyu yëpp tamit yow yaa lancé woon déclic bi yaa defoon ak moom émission donc li gars yi doon ngune loolu yëpp yow yaa ko daal di teg ci table ji mu di li nga xamante ni lu am njëriñ la waaye tamit lu am solo donc programme bi nga xamante ni jot nañ ko lire c'est le programme de Mamadou Niambay donc daanaka ñu si bari sax programme boobu lañ gën a gis ndax programme boobu moo gën a siiw waaye li ko waral mooy dafa woote ñëpp yéen ñëpp ñëw leen ñu liggéey ñoo bokk yëfi Ligue de Dakar c'est pour la région de Dakar donc ñëpp si war a dem tamit liggéey si bëri gis nañ tamit la présence des présidents de club qui sont tous là certaines presse aussi ñëpp a ngi fii taxaw donc mu doon moment bi nga xamante ni moment historique lay doon tey jii nii xamaguñu kuy falu mais ce sera un déclic pour le football dakarois quand même. Effectivement, un déclic si on porte le choix sur le bon candidat, sur le bon profil. Donc je pense que nul n'est meilleur que Mamadou Niambay moom la ñu doon wax parce que tey élément football bi dafa am lu mu soxla tey dañu gis ne souvent Sénégal li ñu sonal mooy la plupart dañuy jéem a dundee football bi te duñu dundal football bi te sax duñu dund football mais lañ ñëw xool na lañ mën a amee dara ci football bi donc Mamadou Niambay nekk un candidat bi nga xam ne mën naa jàpp ne en un temps record dafa def ses preuves parce que tey quelqu'un bi nga xam ne tey jii nii yow football mooy sa passion nga def li nga xam ne tey jii nii moo di jàng bu sori dem France ñëwaat bàyyi France ñëw Sénégal installer sa entreprise di employer ay Sénégalais mais aussi di employer des Africains c'est-à-dire entreprise bi nekk na une entreprise panafricaine kon tey jii nii bu ñëwaatee Sénégal tey jël benn club boo xam ne tey jii national la nekkoon mu jël ko liggéey ci 2 ans mu yéegal voire 3 ans mu yéegal équipe bi fu mu nekk nii en Ligue 1 sénégalaise tey mu ñëw ci li nga xam ne moo di wàllum football ku nekk xam nga ne tey jii nii à Rufisque toutes les ASC yi nga xam ne ñoo ngi fa depuis des années ASC bu nekk balaa ngaa commencé nawetaan il va falloir que tey jii nga xaar Mamadou Niambay te muy jël subvention dañ ko jox à temps kon tey ñu gis ne la Ligue de Dakar aussi dafa peine parce que benn ligue boo xamante ji dañ leen di jox 15 millions subvention te subvention boobu dañ koy xaar ci fédération sénégalaise de football tey ñu ne les 13 millions voire les 12 millions dañ koy jox les arbitres 3 millions ñu xool na lañ ko gérer mu am problème compétitivité si li nga xam ne moo di pépinière bi donc je pense qu'il y a énormément de difficultés kon tey moom bu ñëwee ne ak samay partenaires man mën naa rehausser la Ligue de Dakar yóbbu ko fa sori li ëpp solo tey jii suñu gisee ci li nga xam ne tey jii moo di wàllum programme am tey 11 axes la te je sais que peut-être su ma juumul il a été le seul candidat bi nga xam ne il a mis en place un programme te tey jii loolu aussi dafa am lu muy déterminer tey mënuñu la bëgg dénk benn affaire yow nga ne jox leen ma ngeen dénk ma te amoo programme wonoo gaay lan moo tax ñu war laa mën a dénk d'autant plus yow ci programme boobu mu ñëw teg lu leer que tey jii la Ligue de Dakar tey jii xaaratul fédération du xaarati fédération pour commencer ces compétitions il va falloir que tey jii ñu démarcher ak suñu propre moyen prêt ut ay partenaires te ko mais prêt aussi à débourser moom en tant que chef d'entreprise sur les études comme IEA Sénégal comme d'autres entreprises yi nga xam ne am na ko donc je pense que tey jii nii c'est le moment à jamais c'est le moment à jamais pour que la Ligue de Dakar change mais pour que la Ligue de Dakar am fu mu toll parce que Ligue de Dakar dafa suuxee yeneen ligue yëpp fu mu nekk nii raw nañ ko te Dakar moo nekkoon ligue boo xamante ni moo gënoon kawe kon tey destiné bi nag dafa nekk ci président de club bi nekk ci mandataire yi parce que tey ñoom ñoo gën a sonn ñoom ñoo doon gën a daj lu metti bu fekkee ne tey jii nii Mamadou Niambay rëcc na leen bu boobaa nañ jàpp ne tey dinañ dundaat loo xam ne tey jii ñaanalu leen ko de mais en connaissant ñi fi nekkoon ak en connaissant ku nekk ban capacité nga am du neex si ñoom mais s'ils auront la chance d'avoir Mamadou Niambay mu nekkal sur la Ligue de Dakar mën nañ jàpp ne seen problème yëpp mën na faju parce que programme la leen tegal mu leer dafay nekk koo xam ne nga tu seras conscient nga xool programme bi nga ne ah lii la gis naa sama bopp wala nga ne non gis naa sama bopp waaye defuma ko damay préférer jël xale yi nag leen ci suuf ñu bañ a compétir tas seen yaakaar. Bon, Didier, vous avez tout résumé hein, en grosso modo et puis je sais que ni yow
sa maîtrise ci Mamadou Niang Mbaye ñëpp xam nañ ko mën nga gëmm sax ci moom def si ay bibliothèque waxuma la sax livre mais ay bibliothèque déjà démb bi nga def macha allah vidéo bi di circuler ba ñëpp jël ko di ko partager voix off boobu te loolu du Niang Mbaye moo toog di la wax mais yow li nga xam ci moom te loolu c'est des preuves tangibles li nga xamante ne xam nga ko donc yow vous connaissez mieux que nous le président Mamadou Niang Mbaye alors pour sa candidature mooy le résultat elle est palpable, hein, quoi qu'on puisse dire, parce qu'en un temps de record, ce ne sais pas 2, 3 ou 4 ans, il a fait un résultat extraordinaire au niveau d'Agel de Rufisque. Il est venu à Agel, pas de sponsor, pas de partenaire. Lui-même, il s'est engagé en tant que président club, en tant que sponsor, en tant que partenaire. ak yeneen yi nga xamante ni yi ngi ci biir ya nga xamante ni ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk ak moom nekk ak moom ñun xam nañu ko. Et puis Soli Études disponible dans 16 pays et 18 agences. Donc manager bu mel noonu tey Sénégal en tant que un jeune ci âge bi mu am donc loolu c'est li nga xamante ni lu extraordinaire donc moom il est né pour diriger quoi qu'on puisse dire il est né pour diriger parce que diriger Agel def ses résultats Soli Études IA EduPass et cetera macha allah yàlla na yàlla xeb doole mais mu doon ki nga xamante ni tey bu ñu rëccee comme ni nga waxee sànq ci say biir wax donc moo doy béy wéy na mbuus parce que n'oublions pas aussi ni mu ci sonnee ci yëf yi dem ci président club bi n'oublions pas que Ligue de Dakar amul salaire ah yow mi nga xamante ni yow yaa koy xëccu sax yow parfois sax da ngay gis man su ma expliqué ay nit man mais Niang Mbaye wér na yow loo xamante ni yaa si dem di si def sa xaalis amul salaire amul dara ngay dem di kii nii ma ne yéene bi nga xamante ni amoon na ko tey ci li nga xamante ni moo di football de Dakar moom lay féddali d'autant plus que def na ko ci Tëngéej les 87 ASC ñoom ñëpp tey nee nañ ma ak a neexoon ASC yi voté donc loolu li nga xamante ni satisfaction la bi nga xamante ni liggéey na ko ci côté visibilité wax na ko ci programme bi moom dégg naa ci benn interview bi ngeen defoon mu ne da doon dugg ci page bi sax pour am mais même pour am logo bi sax c'est tout à fait un problème même pour am le bilan les calendriers et cetera tout ça c'est un problème donc moom dafa ñëw xool fi nga xamante ni moo doxul foofu la bëgg a doxal fi nga xamante ni daan na dox ñu gën ko améliorer parce que n'oublions pas on est en 21e siècle et c'est la jeunesse bi nga xamante ni ñoo fi nekk ñoo war a mën a diriger affaires yi ñoo war a mën a téye affaires yi lui bu doonoon Sénégal comme ni ñuy waxee bëgg na ñun ñëpp xol yi doon benn kon duñu am élection kon dañ naa nag saa sa programme bi moom macha allah doxalal ñu topp sa ginnaaw parce que tamit du wàññi dara quoi parce que moom le connaissant yàlla xam na ni moom du def dara ci moom ci sago boppam kese lépp lu muy def que ça soit ses entreprises tey agence mi moom du fa dem am na ñoo xamante man gis naa ces emplois yi nga xamante naan moo ñuy employé mais mosuñu koo gis et pourtant yëf yaa ngi dox comme il se doit donc c'est un bon manager et donc pour diriger Ligue de Dakar il faut être un bon manager on n'a pas besoin d'âge d'expérience et cetera bu dee expérience ñoom ñëpp moo leen ëpp expérience ndax ku en 10 ans Soli Études partout dans le monde wax dëgg fa neex yàlla quoi qu'on puisse dire allahuma la aduru daal laf cat macha allah. laf cat effectivement c'est le meilleur profil le meilleur des candidats choix bi moo ngi def su ma nekk nii si président du club bi ba xam bëgg neen tey Ligue de Dakar changé Ligue de Dakar dellu ci day yu mu nekkoon au temps yi nga xamante ji Ligue de Dakar dañ ko doon ñee Ligue de Dakar dafa nekkoon ligue de référence dem ba tey Ligue de Dakar nekkatu ligue de référence mais Ligue de Dakar da doon référé wu ci leen ligue pour mën a dox donc je pense que c'est le moment à jamais de faire confiance à ce jeune bi nga xamante ji nii comme ni ko Elimane waxee léegi nii deful dara ndax boppam parce que tey bu fekkoon ne boppam kese la li mu yor mën na ci dund ba jeexal te tey jii macha allah dara du yëngu en le connaissant donc je pense que passion moo ko ci dugal amour bi mu am ci li nga xamante ji moo di football moo ko ci dugal amour bi mu am ci li nga xam ne moo di sport moo ko ci dugal mais bëgg dimbali la jeunesse bi nga xam ne tey jii nii te ñu am yaakaar pour doon ay professionnel waaye tey jii nag mënoo am yaakaar doon professionnel te compétiroo te jouer te jëluñu say vidéo CV filmer ko digitaliser ko ba tey ji tubaab bi nekk fi nga xam ne moo di Hollande wala mu nekk fi nga xamante moo di Espagne mu nekk fi nga xam ne moo di France mën koo gis ba mën a teg ci yow loxo donc je pense que tey ni mu ñëwee baax na ñu xool ba xam tey ji président la Ligue ni ñu ñëwee dina baax wala seen mandataire ni ñu ñëwee dina baax waaye dañ leen bàyyi donc après tuuti ñu dem ci biir xool atmosphère nu mel comme ça après ñëw ci li nga xamante ji moo di mbir mi ku gañ tamit ñu félicité la ku ñu nga ñëw si ñu encouragé la léegi lay doon. C'est que vous-même vous avez décidé de faire des recours provenant de vos districts. Vous avez 4 ou 5 districts dans la région, Keur Massar, Rufisque, etc., Dakar et Pikine. Guédiawaye, vous avez fait un recours venant de Pikine et 2 autres recours, je pense, concernant l'élection de date. Je répète une dernière fois, c'est votre ligue, vous connaissez les règles mieux que la commission électorale. Vous savez très bien que vous ne pouvez pas faire le renouvellement de la Ligue quand vous n'avez pas fini de faire le district.
Et moi, j'ai reçu les recours du secrétaire général de la fédération quasiment dans la soirée ou en fin d'après-midi. Je vois 3 recours sur ma messagerie email. Je dis, bon d'accord, la commission va traiter ça la nuit ou le lendemain. D'ailleurs, ça fait partie des choses pour lesquelles je ne voulais pas venir ici. Ça nous aurait laissé le temps, dans midi ou dans l'après-midi, de finir de statuer sur ces recours. Il faut comprendre aussi que si on vide le recours des requérants, vos statuts et vos procédures et la loi leur donnent le droit de faire appel. Moi, je n'arrive pas à voir comment est-ce que la commission peut statuer sur le recours des contestataires des élections des districts. On leur notifie ça aujourd'hui. Ils font appel. La commission des recours est saisie et statue sur le rappel aujourd'hui pour que vous puissiez faire votre agir. Voilà pourquoi je vous expose ces raisons objectives qui font que je pense que juridiquement, ce n'est pas possible. Matériellement, on est très content, on voit qu'il y a la sécurité, la salle est bien meilleure qu'il y a 4 ans, tout est en place. Malheureusement, on ne doit pas violer vos propres droits. Parce que peut-être parmi ceux qui ont fait le recours, il y en a qui sont dans la salle. Comme j'ai dit, c'est votre ligue, c'est votre affaire. Nous, on ne fait que superviser. On est comme l'arbitre pour montrer que tout se passe régulièrement. Je pense que moi, c'est ça que j'ai à vous dire. On avait requis un huissier, c'est le président de l'ordre, qui est venu avec son collaborateur, tout le monde est bien. Donc, dernière chose, Édition spéciale.